votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. دامت الخدمة سلما إلى سعادة ونجاة وعلا مريد وجدت جاي أدنى دلنا نجوي ورجينا تنقو تنواي جوري نطال بواتنا مريد وجدت جاي أدنى دلنا نجوي wargena dengote ne wayi jawriñu taal ba wàccena way to bale mu daldi boy baykat yi ñu daldi fuuy gàncax gu ndaw gi lee mu gooy ngir walli kat balakku na adduna yow maa la fase nu ma juróom ñaari fase saara jigéen dootu dese sama jure yi la dina sama dogna aduna Cheikh Bamba dem ci wam sa si Cheikh Ibra dem ci tam sa si Cheikh Modou Ndumbe at sa si tarbiya gaal gatagana tarbiya rugare musaay mbar ma janam ngale mu naay dina ji tol bale mu ñaay Ahmadu ñak barabna Yesu aduna bati bamosi utemin ku khalamul tawdu kasan rena tiyonen awtemin regiserin di wajna nen fukak nyala ni mes ci wéru gamu ni meles fuki bala ga nyala ni mes ci kari wayna ajana say bala di alamin ala bala len mujadel gaina da bari di rosabin yor yor batu bayangona Pasiangi fepok isobek din marayam ga apuna Cheikh Bamba le bala dajel ngir ñoni ro wonu cofel Bamba kanona len ganel ak begine gi aljana rek ba rew mi di ko ter muy dennu fekk ndox yi di tour la xaji yalla yebute di teru ga aljana Cheikh Ndumbe Sani jaay ndol sawala ndumbe lay masiya joy le len ma way wata quray balakuna Cheikh Ndumbe Sani jaay ndol sawala ndumbe lay masiya joy le len ma way wata quray balakuna Cheikh Ahmadou Mbacké Khadimu Ahmadou Mbacké gennu la azkanu Mbacké dayo sa tabgilan dina mbokum Serigne Touba kasan ci walu maam fa Porokhane mo bir la day jaddu sayan ci Mbacké balla ga jina ma tawaloy ndey maam jarate ñoo di bokki maam du nga mesure Ahmadou Dam Mbacké mu soobe yàgg na ñoo bokki ndey te bokki baay ci walu maam ak walu baay mu dellu ko mbokk ga jaay jënd gërëm la wàcc na maam Ndumbe daana wàcc na Ahmadu Ndumbe damina sa woogi penku yóbbu na ru yëkka toppoon aljana Baye Daouda Thiaw di ànd ak ñëpp daal Baye Ndiaga Faye ngi nii Amadou Faye ñun ñëpp ñu ngi jógee Pambal ànd di fas yéene ngeen nekk ci ndigalu sëñ bi rek waaw kontaan nañ bu baax nag waaw. tey ñu gis ni gerte gi dañ ko daan jëriñ mais damaa gis tey ngeen toog di ko for. tey nag for bi nag gënaluñu nag parce que dafa amul ngelaw mais bu amoon ngelaw ba léegi moom fil nañ ko bu yàgg waaw boo gisee ñu koy for nii moom ñàkk pexe la rek waaw mais bu amoon ngelaw moom heure yi moom doo fekk ngar bi sax waaw non yëg-yëg biñ ci am maanaam buñ la ko doon wax sax maanaam duñ la ko mën a expliquer ba mu leer
xanaa sant yàlla rek ñaan yàlla ñu ngi fi fekkee ay ati at ñëw di ci barkeelu ndax ñun ñii fi ñu jógee nii daanaka mën naa wax ne foofu kenn desu fa amul murit amul tiijaan ñun ñëpp ñoo ànd ñëw fii ci toolu sëriñ bi di ko liggéeyal waaw di ñaan yàlla rek maanaam mébét boobu ñuy def noonu ñaan yàlla gën ñoo jàppale ci suñu tund boobu yàlla def fa jàmm def fa xéwal xam naa ñu ngi sàkku ci sëñ bi rek mu defal ñu ci ñaan bu baax a baax a baax a baax waaw. sëñ bi de ñoo ngi koy gërëm di ko sàmm ba ci kanam yàlla sëñ Sall moom ku baax la wax dëgg yàlla yóbboote na lool di ko sant yàlla mu fanam mu ëpp ba am ay fan yàlla mu yokk fanam ëpp fanu papaam mu suñu Abdou Mbacké man Ibra Sène gërëm naa ko bu baax a baax a baax gërëm naa ko bu baax a baax liggéey bii mu woote yàlla ma ko yàgg a woote waaw wax dëgg boobu nañu basi bi ci liggéey bu rafet ba ànd ak yoon di ko sant di ko gërëm bu baax a baax moom sëñ Sall Mbacké gërëm nañ ko ba ci kanam yàlla liggéey bi it wax dëgg rafet na liggéey bu tool bi basi bi ngoob na jëkk na rafet na waaw rafet na lool yàlla mu yàgg suñu kanam nag man de maa ngi ko ñaanal muy Ibra Sène maa nga nekk kër bi daan maa ngi koy sant ba ci kanam yàlla mu yàgg suñu kanam nag it yàlla may ko wér waaw yàlla def jàmm ci réew mi taqañu balaa yi alhamdulilah wa salaam. looy wax mbokku taalibe yi. looy wax mbokku taalibe yi loolu li ñaax. mbokku taalibe yi ñu gën a góorgóorlu takku rek te bañ caaxaan nañu takku te bañ caaxaan sa nga liggéey futteeku liggéey loolu kat mooy yor réew ak jaamu yàlla waaw. jërëjëf. Balla Joor réewi saasal mbokk nga wéetal na jindim la fa saam xol yaa ngi berberi di saam wéetal na abduma fadaam xarit bu mag ba ñàkk naa dundal nga réewi Sénégal jàll nga ñëpp yaa di gaal jugi bu suuna yaa ko yaal loo ma sa walli nangu naa dundal nga réewi Sénégal jàll nga ñëpp yaa di gaal jugi bu suuna yaa ko yaal loo ma sa walli nangu naa moo suuna tee nga doy ma maa gerte yow nga doy ma moo fii la tee nga beelu ma nga yow sa xur bi sappi naa déglul ma li mu fi ay solom waaju ko dégg dana luum te xam ne koo ka wóorom dégle gu rëy ga langi naa déglul ma lim fi ay solom waaju ko dégg dana luum te xam ne koo ka du morom dégle gu rëy ga
junni at fajal ko lu ma sa tawat doon na boot ka yekku naa def na fa luñ ma la xiyaas wax yaa ko ne xalaat bu fab ko teg ko ci palaas bokkee ke laa ne kawe na jàmbale seen yaari ngërëm foofee la far sampe kanam ne na leen suñuy noppi ta xam nit ay jaloore yomb naa jàmbale seen yaari ngërëm foofee la far sampe kanam ne leen suñuy noppi ta xam nit ay jaloore yomb na moo am jaloore ak i ndam te bari ngor te bari jom teewoon mu des bi dañu dem والسابحون السابحون أولئك المخربون lu baax moom ala kulli aalim des koy njëkkante rek te ñi jiitu ci lu baax ni ñooñu rek ñoom ñoo amee ak fay bëri na luñ fi daje ci lu mel nii waaye lépp nekk ay xéewal ndax dinañ leen wax maanaam liggéey bii ngeen di liggéey ndax ñun suñu yoon wii di yoonu murit cat da cee dugg ndax liy cat li mooy dafa bëri lool ñoo xam ni dañ ciy woote te li ñuy woote seen yëfi bopp rek ci lañ nekk te yoon wi loolu da koo sañcul woon yoon wi li ko sañc mooy liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu moo sañc yoon wi tool bii ngeen yendoo góob tey lépp lu ci ñore Sëriñ Saaliwu lu nangu dara rax ci noonu la koy jële defaat ko ci néegub yàlla bee ca xabaar man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma sayidna ila bi ma allimna li may wax dama leer nañ ñu gis ko sëñ Saaliwu bañ na ko ba mu nit ñëwee indi addiya yoo xam ni doyoo ko bu demoon ba ciment ba ca jumaa ja jeex wala ñu ni karo ya jeex na wala nangam jeex na danaan bàyyi leen ba ñu wecceeku bési bii nga xam ni moo jóge ca tool yee loola moom xam naa fa mu jóge te lew na ma doom ma def ko ci jumaay Cheikh Abdourahmane ci nanguwul lu ko rax waaye lu selle noonu lu baaxe noonu waaye ku ko am te woola ci nga bëgg a liggéeyal yàlla doonte sax yow maanaam doob taalibe wala doo ahlu tasawuf wala sax doob julit waaye rek da ngaa bëgg lu baax xanaa buñ la woowee ci lu mel nii nga daw war caa wuy ji kon sëriñ bi ñun boo gisee ànd gi ñu ànd ak moom ñu ci am cawarte ak kontante mooy dañoo xam li ko tax a jóg muy liggéeyal yàlla boroomam rek jëmmi Serigne Touba moom lay liggéeyal te ñun kat li ñu fi Serigne bi bàyyil moom xam nañ ko Serigne Saliou jumaam ji mu liggéey fii di ay millions yu ñu mënta takk yàqalu ko dara ci bu weeru koor jotee toni suukar yi nga xamante ni mi ngi koy yëg Serigne Touba Xaadimal Moustapha fee ca Touba ndax dama dégg ñuy wax naan xalifa généraux yi ci dëkk bi yi ci réew mi tubaab yee leen fi samp ma ni bu dee de tubaab yi mën na ko fee samp ba mu des ba ca Touba moom waaw ba ca Touba de moom Cheikh Mandoumbe Xabbaan ba nga xamante ne nii Serigne Touba mii borom Touba mi ngi fi moom moo jaayanteeg moom Cheikh Ahmadou Bamba wax ko li ko tax a jóg moom Cheikh Ahmadou Ndumbe moom laa leen di leeral mu ni ko ñaari liggéey la yàlla teg mbindee fii bi amee fii ak bay amee foofee xam naa ni man Cheikh Ahmadou Bamba bay amee foofee maa ci man waaye yow it Cheikh Ahmadou Ndumbe bii amee fii yow yaa ci man boo féete woo bii amee fii mu sell bu ëllëgee tëddal ma def saa wàll kooku nag moom moo sañ ci yoon wi tubaab yi ci seenu kàccoo rek seen bëri pexe moo tax lu ñu man ci suul ab liggéeyam def nañ ko waaye mbirum Serigne Touba moo neexut a suul liggéeyub yàlla moo neexut a suul
waaye buñ ko mënoon a suul nañ ko bu yàgg. moo tax keroog ba nga xamante ni nii Serigne Touba ñibbi na àjjana ñëpp gërëm moo daggiwaat ñëpp tegaat leen ci yoon dem seet Cheikh Modou Moustapha mooy doomam ju góor mooy doomi Serigne Touba ju góor ji nga xam ne ca yooya waxtu moo fay dund moo ci mag te Serigne Touba taawluwu ko waaye ñamu taawloo tamuy dund ca woo waxtu mooy Cheikh Modou Moustapha mu laaj ko ni ko ndax sa waajur yi bi mu fi jógee léegi lan mooy sa yitte Serigne Modou Moustapha wax ko ni ko sama waajur yi bi mu fi jógee léegi lekkatuma ba suur naanatuma ba mandi sangootuma ba set daal di yëkkati garaam bu bam yére ba mu soloon xaftaan ba mu soloon ne ko làmbal mu làmb mu daj yaram bi mu di ab tër mu ne ko lii lépp boo gisee talatuma ko mooy dama ñaan yàlla sa mag ju baax ji di sama waajur Cheikh Ahmadou Bamba li mu sumbaloon sëriñam ba rasulillahi ma àggale ko bala ma koo fekk. Cheikh ma numbe daal di xaaju daal di koy jox loxo ni ko gis naa ku ma bokkal pas-pas daal di jaayanteeg moom woolu maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw mu ne ko jaayanteel ak Cheikh Modou Moustapha ñu jaayante ñoom ñaar mu ne ko sóobal dog bi ñu dëbbale la ñun ñaar ñii ñoo ko sumboon. Serigne Modou Moustapha Serigne Touba woo na ko ba mu ñëw mook Cheikh Mouhamadul Fadal mu ne leen sama jumaa joojee ca Touba ñi nga xamante ni ñoo koy yëwanal dañoo ñëwoon di ma laaj ni ma ndax mën nañoo am xeer buñ ko defaree Serigne Fallou di wër di ñëw di wan tubaab bi Serigne Fallou di wër di ñëw wan tubaab bi ba dem ba ndokk ba mu demee ba ndokk mu gis fa xeer andi ko ba wan ko tubaab bi nga xamante ni moo war a liggéey jumaa ji ba mu gis ko ni bii xeer de moom baax na mu dem yët ko Serigne Touba ni ko xaasuna bi da nee na bii moom mën naa liggéey jumaa ji mu ne ko waaw kay liggéey baa ngi noonu yoon waa ngi noonu na ngeen fexe ba sama yéene jooju mu matee bu matee seen lépp dina mat. kon sëriñ bi wane na aw yoonam teg na ak njabootam ci liggéeyal yàlla ak yonenteem Serigne Saliou mii foofu la nekk sonalul kenn mënu ko ci addiya yi ñuy yóbbu ca ko suukar si ca Serigne Touba ca Touba ñun borom Touba moo nekk ca Touba ñun amuñu xalifa général borom Touba la ñu am borom Touba ma nga Touba lépp lu fi Serigne Touba bàyyi ak waa këram ma ngi koy dundal lépp lu ca bokkul bu ñëwee mu génne sànni mooy borom Touba waaw. nas sunu maam doon def di yëkkati addiya ay xar bu waxtu Tabaski jotee mu jiital ko dañuy bañ a guddal yóbbu Touba noonu la ko Serigne Saliou mii di defee ak lépp lu muy def ci yoon waaye nag moom day jëmm joo xam ni sunalul kenn du laaj kenn waaye nag yéene am pas-pas ak fulla te bañ di maanaam dégg ab wooteem di xaar mu leen ci soññ bu leen nangu mu leen di soññ ndax liggéeyal yàlla dong la leen di woowe ak yonente bi te laa tafrahanna bi naylil maali mafriatan bal kun li nay di ila rahmani sul jësali sëriñ bi nag woo na leen bett ngeen ko ndax tool bii xalaatoon na ni dina ko woote waat waaye ngeen góob ko laataa tisbaar di jot noonu la ab taaliba di def day bettub sëriñam jërë ngeen jëf. Serigne Saliou nee na mi ngi sant mboolem ñi mu bokkal Cheikh Abdourahmane jiital ci soxna maam Boussa Mbacké di magam di kilifaam ñu bokk lépp mu ñëw fii ci bëccëg teewal waa kër Serigne Abdourahmane lépp teewaale soxna Fatou Mbacké mi nga xamante ni mooy seen kilifa ñoom ñëpp soxna maam Boussa teewal na leen teewal njaboot képp koo xam ne jigéen nga sëñ Abdourahmane jur la teewal na la di sant sëriñ Abdoulahat Mbacké jiwaalo bu baax ndax sëriñ bi wax na ni indi na fi ay addiya yu takko ci xeet yi wuute muy lu mel ni ceeb ak diwli nag ak lu bëree bëri loo xam ne ñun mënuñu koo lim ci xeet yi naan andi na ko fi sëriñ Cheikh Fall mëla ca Parcelles itam di taalibeb Cheikh Abdourahmane sëñ Abdourahmane doomoo woon ko
ba nga xamante ne nii fu mu ñëwee mu ne ko sama doom moom itam ànd naag waa këram ñëpp ànd ak waa Dakar ñëpp Serigne Ali Gueye kenn desul ak waa daayira Dakar yëpp ñu ñëw teew si fii Serigne Xabbaan Ndiaye ak waa campement Ngekox ñëpp ñoom itam ñëw nañu ànd teew ci ndigalul sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni mooy seen mag te ba noppi sëñ Xabbaan moomu xéewal gii nga xamante ni moom lañ fi doon jëfandikoo muy gàtt bi muy nag wi nga xamante ni moom lañ doon jëfandikoo fii sëñ Xabbaan moomu moo ko jaayante mu nekk nag woo xam ni koo xool ku ne di nga ko xoolaat moo ko indi waaw ñu koy sant bu baax soxna Aji Sarax di soxna Modou Pouy moom itam lépp loo xam ne am ndaw ku ndaa aajowoo na ko ci bis bi andi na ci loo xam ne doy na sëkkub yóbbal ngomaloo mooy wëllërëb sëriñ bi di xaritub sëriñ bi di taalibe xaqan boo xam ni mboolem jën yow nga xamante ni dinañ koy jëfandikoo fii ci kër gi da ciy def kemtulaayal kattan moom itam lépp lu ci ab ndaw ku ndaa di aajowoo indi na ko sëñ Ousseynou Sarr moom itam di taalibe boo xamante ni ànd na ak sëriñ bi ci liggéey bu sell boo xam ne jumaay Xabbaan jëlee mboolem saa yu sëñ bi soxlaa feer ak suuf ak wala xeer ak lu mën a doon moo koy roñ ci ay camion am di ko indi waaye tey moom dafa jaayante mboolem gasoil boo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo ci bis bi moom itam da ko taxawal teewal na ko ba mat sëkk. daayira Touba ñoom itam jaaju nañu ñëw ci ñëwin wu rafet Serigne Fall di taalibe kër gi moom itam di taalibe bu dëggal ak taalibeem moom it jaayante gasoil bi ni képp ku mën a dem na dem waaye képp ku am yéeney dem bul fi des Serigne Fall ak waa Touba jëpp Serigne bi sant na leen lool. Serigne Mbaye Diop tëb dal Serigne bi nee na mi ngi koy sant bu baax ndax moom it gis na teewaayam Serigne Mass Diouf te nootoo Serigne bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Serigne Mor Gueye Jibril Gueye ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk Taïba Mbay Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ma jëmm suwaare Taïba ñoom ñëpp Serigne baa ngi leen di sant waaw Serigne Mor ak mboolem waa Kër Ndiogu Touba Dieng ñoom itam Serigne Dame Dieng ànd ak mboolem ña fa nekk Kër Ma Kumba Diop Serigne Ibrahima Lay Diop di doomu Serigne Cheikh Diop moom itam ànd naag waa Kër Ma Kumba ñëpp ñëw nañ Latir Sarr Njuduf moom itam di taalibeb Cheikh Abdourahmane moom itam ànd naag waa Njuduf ñëpp ñëw Gelor waa kër Serigne Souley Dior Serigne Souley Fall Serigne Mor Fall Serigne Modou Fall miy magam ñoom ñëpp ànd nañ ak ngoday ñëpp ñëw waaw Dambi Diagne Dambe Diagne Narga moom it ñëw na waa Gandiol Pape Seck moom it ñëw na waa Ngaaxay Baye Fall ñoom ànd naag mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox-goxaat yooyu yëpp ànd ak ñoom ñëw waa Njuduf Mbay Diouf mi nga xamante ni mooy président daayira ba ñoom ñëpp ñëw nañu waa kër Serigne Abdourahmane sëñ Abdou Ndiaye sëñ Abdou Mbay taalibe tërbiye yi ñoom ñëpp kenn desul ñoom ñëpp ñëw nañ Serigne bi nee na mi ngi beral nuyoo ak sant bu baax Serigne Abibou Mbacke mii doomam la waaye jëwriñam la taxaw na ci liggéey bi taxawaay bu mat sëkk Serigne Moustapha Thiaw Serigne bi nee na mi ngi lay sant bu baax ak sëñ Modou Mbaye mi nga xam ni mooy maçon bi nga xam ni jumaa ji kenn mënu ko ci Idrissa Mbaye ànd ak waa Dakar ñëpp ñëw waa Dungel kenn desul Omar Ndiaye moo leen jiite ngay ak waa ngay ñoom ñëpp ñëw nañ waa Busnaax gii ñoom itam ñëpp ñëw nañ Abdourahmane Ñing Ali Ñing ñoom ñooy waa kër Andala ak Xayga ñoom it ñëpp tamit ñëw nañ waa kër Demba Anta Ñang ñoom ñëpp ñëw nañ waa kër Ma Lamine ñoom itam kër Ma Lamine Murit ak kër Ma Lamine Tidiane ñoom ñëpp ñëw waa Pambal nag moom kenn desul dañoo jël seeni oto ñëw ñoo fi jiitu waa kër Ma Lamine Ndiaye ñoom ñëpp ñëw nañu waa kër Cheikh Ma Ndumbe ñoom itam ñoom ñëpp kenn desul waa kër Cheikh Ma Diop Serigne Ma Diop waa kër Cheikh Ma Diop ñoom itam Serigne Mbaye Diop ñoom ñëpp ñëw nañu waa
kër Alhaaji Diop waa kër Cheikh Ma Diop sëñ Alhaaji Diop moom itam am na pësteef lool man nuyoo naa ak ñoom ñëpp ci yor bi waa kër Nguuda Sàmm ñoom itam ñëpp ñëw nañu waa kër Ibra Fall ñëw nañu Issa Dieye mooy seen jëwriñ moom it ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñëw nañu teewaay bu rafet liggéey bu rafet sëriñ Ibrahima moom sëñ soxna Ndeykan di sunu rakk moom itam ñëw na ci jotaay bi Ndooyeen kër Birane Jalang ñoom ñëpp a teew Idrissa Sène di doomi Korte Sène moom itam yor tracteur yi fii ci nu ñu ko wax taset moom itam teew na teewaale nag ab matériel am ak Siraaji moom itam di ndaw loo xamante ni ku baax la nekk fii ci taset moom itam wax dëgg yàlla teewal na ay matériel am yëpp waa daayira Somone moo di caw ànd ak waa Somone yëpp jigéen ña ak góor ña ñoom yi ñëpp ñëw na Amar Aan mi nga xamante ni moo yor camion bi moom moo leen jëli ci suba teel moom itam wax dëgg yàlla am na Pastef loolu ndax démb ci aar bi Touba la ko fekk waaye yéenee liggéeyal Cheikh Ahmadou Numbe moo waral mu daal di fanaan si nu mu gën a gaawee waa Nja Beyti Nja doomi Serigne ana beneen papier bi may ron bu ndaw bi bu gàtt la woon ah jeex na de waaw jeex na waaw babaak waa babaak ñoom ñëpp it ñëw nañu ànd ak sëñ Moussa Faye ak Jibril Faye ñii daal mooy ñi nga xam ni ak ñeneen ñoo xam ni wax dëgg yàlla sëriñ bi xam na leen bu baax waaye bañ rek waxtu wi duggante ak timis ji moo tax waaye nag lu baax mënut a weesu yaa baax te it li ngeen def lu baax la yal na yàlla fay leen aw yiw bi nga xamante ni moo taxoon ngeen di ko jëf jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu jox kàddu gi sëñ Modou Faye. dëgg la sëñ bi ne la man noo doon julli waaye julli moom noo ngi koy def fi mu ne nii waxtu bi jàllagul xat timis na xat na waaye dañu bu ñu xasee julli ba sëñ bi asalaamaaleykum ñaan gi mooy ñëpp yëpp oto yi te am na loo xamante ni bi mën su koo ñàkk a leeral Mbàkke jërëjëf xam naa li ñuy wax pël yi faaw nga desal waaye nag cant gi ñu ngi koy tàmbalee ci yow mi ñu joxawoon di wax te ñëpp ràññi sab jotaay sa ginnaaw Sëriñ Saliou Mbàkke mi Sëriñ Saliou ne sant na la te mi ngi koy seede mbooloo bi sa guddi ak sa bëccëg gépp moom nga ko jox sab nopp moom ngay déglu say bët moom ngay xool lu mu la wax nga capitaine mi ngi sant Sëriñ Abibu mi di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër gii waaye sëñ bi mbooloo mii ñu ngi bëgg a gindi ko ci yow su ma ko waxee nag na ngeen ma baal ndax réeréwu leen ko woon waaye jataay yi bàyyi na te saa bu ñëwee gën a dolli ko Mbàkke lanu sëñ maam Moussa Ka waxoon ci nga ne sartu sëriñ jajju ba mooy tënkam ba jàng julli bay joxe ngir yonen ba ku def lii aw nga siraatal mustaqim ku ko deful yaa nga si ñàllee ne xim yow nag ci nga ne sëriñ bi moo waxaloon boppam ni ma naa ko santal bokk kër nga xam ngi ci njiital sëriñ Cheikh Faye ak mboolem góor ñi ak jigéen ñi waa Pameen gii Assane Gaye ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom la bokkal liggéey bi daf fekk ni bu ñu xasee dugg ci limb rek waaye li nga téwóor mooy képp ku teew fi sëñ bi man maay ñaan sëñ Xaban Kan mais yóbbante woon na ma genn kàddu ci mbooloo mi mooy sa way jur di sa nijaay bokk soxna Soda lépp liggéey sëñ Abdou Rahmane bi yàgg ba tey nee na liggéey bi mu takk ndigam ak bokk taxul ak taalibe taxul mbooloo bi tax nee na dafa jaayanteeg Cheikh Mandoumbe takk ndigam fas yéene liggéey te lépp li amee ci liggéey ba na ko suñu doon jox mbooloo mi ci may ñu yàgg ak sëriñ bi sëñ bi yàgg ak moom moo ko tax di liggéey soxlawul ci sëñ bi ak ñaan soxlawul ci sëñ bi leneen mbooloo mi daal moo ko tax di liggéey fas na yéene leneen lépp loo xam ne yàqal na ko sëriñ bi na ko suñu doon def aw yu def ko gudd fan def ko ci mbooloo mi boole leen ko sëriñ bi moo ma yóbbante woon loolu sant nañu leen gërëm nañu leen sëriñ bi mbooloo maa ngi nii jamono xat na lool waaye ñii kat jamono fëkkul leen dara jaawale wuñ sëñ beeg kenn ñoo yàlla kenn waaw d'accord jaawale wuñ sëñ beeg kenn yàlla la ñuy wut di ko wut ci sëriñ Touba te jàpp nañ ni mat nga leen bunt te man xam naa ci dara
Mbàkke rek bu fi kenn jógee di yóbbaale ñagg-ñagg xol kenn ku nekk la say itte yi àdduna ak sa itte yi alaaxira dimbal leen ci yàlla rek nga nekk bariwu ko lenn kon boo ne allahuma yàlla dina ko nangu te mbooloo mi itte woon ñu ñaan na ñëpp am liñ bëgg parce que bu mat sëkk lañ ñëwee yéen a ju mat sëkk lañ ñëwee bi ñëwee kenn ku nekk la nga jàpp mooy maa yëpp lu ma góob ci tool bi moo tax tool bi jeex ci waxtu wi mu jeex suñ fa nekkoon ba nga ni boo ñëwul duñ fa jógee te kenn ku nekk xam nga ni yow yaa xamal sa bopp ni Serigne Cheikh Mbaye ngi nii toog di rek Serigne Alassane Mbaye ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga kilifa am nga foo jébbalu waaye sa melokaan wi tax na kenn ku nekk yéene naa liggéeyal man na ci mbooloo bi ñoo xam ne xel comme lañu ko jóge biig seeni soxna gisul leen guddi la ñu ñëw bi ñu xëyee ji sangooti wut si fii yéene la waaye nag mi ngi fi de barke Cheikh Abdourahmane Mbacké mi ngi fi ku ko fi wut si ko am yàlla kafe fi ne boo ñu wut dara ngeen wax yàlla nga gudd fan Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ya rabbana ya rabbana يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله مع هذه الخطبة واحفظ قلوبي وقلوب المسلمين المسلمات يا خفاء يا محيط واقض هوائج الذين داموا في خدمة وحبلهم ما راموا واقض هوائج الذين داموا في خدمة وحبلهم ما راموا واقض هوائج الذين داموا في خدمتي وحبلهم ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام والفقه والإحسان والسلام وجازهم عن نية الغفران وبالكرامات وبالرضوان وارسلهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الرضا والطير وفره كل اللقا والذنب وحبلهم مع صلاح الخلق وكن محيلهم على الأمور دين ودنيا مدى الدهور ولا تواخذهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل عنهم كنسا وخبها وهب لهم سعادة تبتوم يا بر يا مجيب يا كريم واصل قلوبهم إلى الطاعات في الحلم والحمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد وحق سعر رمضان الأمجد وحق آله وسائه الجميع وحق كل ذي العبادات المتيح وصليا عليه ثم سلما وآله وسائه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وحلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين fu ñu ko jàngee fu ne baax na waaye fii la gën a yell nag ndax sunu maam la ko Sëriñ Tuubaa yëkkati woon teg ko ci loxo waaw jërë ngeen jëf sëñ Modou Xaban kon ñu tàllal ñaan mbokk yi ku lim dëgg a desal waaye ku déggu soo tudd xamal ni sëriñ bi lim jubluwoon ci lim bi mooy xamal leen ni gis na leen rek mbokki Cees yëpp sëriñ Aliou Ndiaye Bada Gueye ànd ak Ibrahima doomu sëñ Modou Xaban Gueye mii nga xam ne mooy jëriñu liggéey bi ak ñu bari ñu gis nañ leen sama waa kër ak ñëpp man sama soxna soxna yow maa ngi ñu jóge ba Touba amin bi jaay xel Mustafa amin te bu am bak sama amin bak amin jël allahumma amin do ko amin ya rabbal amin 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 bak Sonda sakir bani solo gonga kay bi dajalo ñaarem di joye ka jalo muna badane ngutina la barka de ko non be taw ma déglu wala fa kat waaye bi wala fa moom dama koy déglu baax suñu musa ko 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 non be tas aduna sakki bu kat sakki juróom lay ko tu jëppal sun borom dam ba ke kenn du sa morom yaa te ba xiif tas aduna dëkkal nga yoonu tarbiya yeesal nga ngirum tarbiya
di teen du lekk bañ rek naa tey li mu def ci Sénégal ma ne su ko dox di misaal tey li mu leeral ci bayal leeral na suuf si maam naa ñemma ci réew mi lay ko diggante Penko di Kajoor baa doola mbaate doomi buur ma ne su ko lim jafe naa may na ma ñetti basilaat may ma tukkal bu sa padaat sëriñ ba mar jënd ko ñaay ku weddi laaja maam naa dama ba kër ma xari njaay sakkum juróom maa ko fa jaay may na ma jaam bu nga ma njaay beeti la dem lii beeta na billaahi moo ma njëkk a may Sénégalaise, partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekor TV.